waaw maa ngi nii rek. ani mère. mère moo ngi si biir. maa ngi am jàmm. waaw moo ngi si jàmm waaw. Zoa man de prison laa jógee seeti woon Amina waaye Zoa Amina lu metti na trop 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 dafa mu ne sonn na lool te Zoa mère mag la mënuma sax jàkkaarloog moom nii Aïda Zoa il faut ñu jéem a jëlal Amina avocat parce que pour le moment nii Amina lu mu metti na trop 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 te bu ma sañoon dañ koy jëlal avocat ñu jàppale ko. Kia d'abord damay rafet sa taxawaay si Amina parce que depuis bi mu amee problème ba léegi toogatoo taxawatoo nit ñi ay mbokkam sax ëpp ñu la tànk si prison bi te pourtant mënoon na la si bañ a fekk ndaxte xarit kese nga waaye nag lii la ñuy wax naan xarit dina gën doomu ndey gëm naa ko tey beneen bi si topp mooy sagam yow mii xaritam kese yaa mën a am bii xalaat bu rafet sàkkamtumaa mi ñu bokkal te comme niñ ko waxee fu mu toll nii man yenn problème yi sax dama koy rusa wax mère parce que moo gën a jaaxle ñëpp yàlla nag buy wàcc ay natoom da koy wàcce rek mu nekk ñaari natt nag yu metti ñoo ngi wax kaawa ay tax pareegul Amina ñëw mais nag suñu borom moo ñu dañ koy nangu beneen bi si topp muy kaawu avocat bi nga doon wax léegi incha allah dinañ si xar fi ñu tànk tuuti lépp luñ mën ci def dinañ ci taxaw ba Amina génn ko loolu rek laa bëggoon a dégg man moom pare naa pour tout ñu jàppale Amina parce que yow maa la gën a xam Amina pur Amina doxul dara ñàkk fay la man ak moom ñooy ànd depuis xale te liggéey rek lañu xam liggéey dong moo ko tax a jóg te Amina ku ko xam ne Amina nit ku am jom la ku gentil la man nag pare naa pour tout jëlal Amina avocat pour mu génn fam ne Kia comme niñ ko waxee Amina képp kum dugalanteel mosoo ko regretté baaxam loolu ñëpp xam nañ ko alalam di ko boole ak kenn moom mën naa ne nitu nit ñi la donc kon bu nekkee situation yi képp kum nekkoon sa xarit wala képp kum nekkoon sa mbokk war nga dugg taxaw ko situation yi mu nekk parce que feeru palaasam li nga wax nag dama koy rafetlu encore une fois te xamal ni muy man di yow ak képp koo xamante ni moom ci famille dinañ boole suñu doole taxawu Amina ba mu déglu fii incha allah côté boobu moom aussi am dara la jaaxal. d'accord. beneen bi si topp aussi des fois dañuy fàtte tuuti suñu borom c'est très important comme ni ma koy defee mère bi du ko defee noonu boo demee sa kër nga jàpp ñaari raak. incha allah ñaanal ko yàlla. incha allah rabbi kontaan naa maa ni meex. mais moom ci néegam. damay ñëw dem mais dama fay jaar balaa moo indi jàng ñëwoon naa fii bu bañ ko yëg léegi boo ma jógee fii yow da nga dem nga seeti Amina. incha allah d'accord so may ñëw dem. ok kontaan naa. ok merci allez au revoir. allez. Papis. waaw booy Zal. Papis man am naa lu ma metti
mais Papis man yërëm ma sama bopp xam nga ñu ma yërëm gis nga fa la ñu nekk moodu ya fa nekk da ci am ñoo xamante ni man dama leen di xool man dama yaakaaroon ne loolu du mos a am mais ba ma ñibbisee laa xam ni ndekete am na ñoo xamante ni baaxuñ ci société bi dama fa gis ñoo xamante ni fii lañ jële seen jabar yóbbu ko ñu ñëw seen jabar di leen tàppaas ay histoire ay coow bu ñu tas dugg ci biir dëkk bi te duñ fa nekkee dara lu dul ay caaxaan jékki-jékki ne la fi ñukk dem yoonam nekk ci leneen dama gis ay cas yu bari yu mel noonu gars yi di ko dund Europe ak li ma yàgg mébét ak li ma yàgg liggéey ndekete sama jabar Aïda dafa ëmb sama ginnaaw lan moo ko gën a metti nga jël sa soxna yóbbu ko mu war la foofu dafa metti ñun moodu yi sonn nañ boo ko yóbbuwut ñu ne voilà dem na am na beew na bàyyi na jabaram boo ko fi bàyyee mu nekk ci lu ko neex te boo ko jëlee yóbbu ko mu war la ndax fële seddaay ba fa nekk coono ja fa nekk dàqante ba fa nekk man yaakaar naa ne ña fa ne tal nañ leneen lu dul ne fa di taxawaaru metti na trop torop ba foo ko natt wees na fa dafa am jigéen ñoo xamante ni man dama ne man personnellement ñooñu baaxuñu ci société bi parce que dañoo yàq image yu jigéen ñu bari léegi da ngay toog sax gis benn jigéen nga am ci moom yaakaar sax mais boo xalaatee ñooñu da ngay découragé donc loolu dafa bari ci société bi. Sall bu ma la déggee am nga lu la metti mais man tamit am naa lu ma metti trop ci mbir mi man la gën a metti man mii sa doomu ndey nga dem bitim réew bàyyi ma fii nga di ma woo di ma laaj nan la Aïda def ma naan la chaque jour Aïda ngi ci jàmm bugguma di la woo di yàq sa liggéey nan la Aïda ci lii la nekk ci lee la nekk ngay am perturbation sa liggéey di yàqu di genre moo tax ma bàyyi la ba nga ñëw nga gisal sa bopp Aïda lu mu fi nekkee woon man ñi ump ma Aïda man la njëkk a rusloo man mu fi nekkaloon yow nga nekk bitim réew di liggéey nga bàyyi ko fi man la njëkk a rusloo fu ma romb génn ci koñ bi jaratuma fi dara ñu naan xool leen xaritu Zal bi chéri Aïda affaire boobu noonu doon lu ma choqué Aïda di def di n'importe quoi Aïda tey lii la ñuy teere ah Aïda amul lu muy def nga bàyyi ko fi dem bitim réew muy ëmb sa ginnaaw lii rafetlu ma ko dara Zal waaye suñu maam Kocc Barma waxoon na ni jigéen soppal te bul wóolu dañoo lëndëm kenn mënu leen a xam mais Zal ma lay ñaan di courage nga delluwaat nga liggéey Papis loolu laa lay ñaan. man duma koy décourager très bien duma koy bàyyi li tax ma xaw fee yàgg ni sax Hélène sama rakk ji moom laa am lu muy lijjanti mu nekk ci loolu man ma dellu effectivement mais moom te wuy ma Zal nga tourner la page bu fi nekk di stressé wu melal ni dara amul nga dem nga delluwaat sa liggéey nga liggéey suñu maam Kocc Barma li mu waxoon rek jigéen soppalte bul wóolu ñu ngi nii dañoo lëndam kenn mënu leen a xam gis na ay détails nu ñu def nu ñu teeree man lii doy na waar sama côté. am naa déception nag mais comme li ma la wax rek man du ma koy décourager ndax dafa am loo xamante ni dama ko mébét ci sama xol te su ma ko deful man du ma am lu ma bëgg mooy il faut ma dem liggéey di jënd yow samp fii société. incha allah jeunesse bi liggéey. yàlla na yàlla àggale sa yéene Zal. incha allah yow borom baax nga. xaw ma def ko.
Joa foo demoon. dama génn. waaw booy dem doo ma tàgg wër naa la kër gi yëpp gisuma la. gis nga yaay booy wut ku bon ba yam si Kanouté bu yaboo nga jàpp ko Kanouté moo yéenu dem fële police xam nga Kanouté nu mu def yaay ay waxam sax bëgguma di ko waxaat fu mu toll nii parce que su ma koy wax sama xol day jug may wax sa doom Amina jël këram jël ay compte bancaire am ak otom yépp def ko si turu Kanouté loolu moo tax Kanouté ne du dem police. Amina moo def loolu. Amina moo def loolu yaay. Amina moo def loolu. mais dama bëgg nga ñëw ñu àgg si biir ñu am fu ñu ànd pour Amina. ca Kanouté laa jëm. non yaay xoolal fu mu toll nii Kanouté nañ ko teg ne la ba régler problème ba pare. lii foog ma lijjanti ko. damay dem de. déedéet xoolal. damay dem waaw mère xoolal am na lu gën a important waxu Kanouté. billaay Kanouté dina xam ne. xoolal Amina dafa am fu ba may jur sama Amina bii dina xam ne doom neex na ndayam. waaw déglu ma man maay dem kii dem ci am. déglu ma Amina si boppam. xoolal mënuma laa déglu. xoolal. mënuma laa déglu xoolal mënu koo dem. non bàyyi ma dem dem si salle bi am fu ñu ànd. xoolal ba pare ngay bàyyi soog ma a dem dem li may bàyyi ma def li may mère kaa ñu dem ba pare. damay lijjanti lii. non kaay mère mënu koo dem. loolu lu may lijjanti la. kañ dem salle. gis nga ah la cas de Alex laa lay wax. gis nga Alex da nga ko war a teel a liquider fay ko xaalisam. ci kaw Alex nga ne ba léegi. yow. ne man xam naa Alex. gis nga fii nga toog nii ba muy maag moom fii la toog fi léegi libéré wu ko du dem bouger centimètre d'accord nag comme engagé na mu ba pare naa lijjanti xaalisam jox la nga libéré ko mais nag su loolu weesoo xam nga lu ma bëgg mu disparaître bu mu tegati tànkam fii ak may dégg. maa lay dégg. voilà mais nag cas yi ñaar la kaaw Alex ak sama cas. comment ça sa cas yow. parce que xam nga yow li nga ma war a jox. xam nga ko kaay ñaar la ne Alex na yow gis nga soo deful attention Alex sax moo lay gën a sedd man ngay waxal gis nga sooy dof xamal la loolu fu ma duggee ci mbaam yow nga dugg xam nga bu baax li ma lay wax suba ngay comprendre ok defal attention ñëw léegi suba ngay comprendre boo deful attention Kia Suwa ça va. yow sañ sa daal la nga ne doo ko bàyyi. yow tamit dama oyofal nii rek. Kia dafa jot nga wax ma lu ma mën a dégg parce que dama toll si takk soxna mais dafa war a am ku koy wéttali toog si wetam di ko toggal di ko fóotal di ko baleel jaabante naa fi ñëw naa fi bu dul benn du ñaari yoon guddeeg bëccëg dama dem sax ba mujj gi damay làkkatu meer su ma fi ñëw dama bëgg nag bala ma fiy jóge nga wax ma lu ma mën a dégg. Kia léegi lan moo des lan.
Zoa yaa ngi xalaat Zoa dëgg la nga am soxna mais du période bii moment bii nii waroo ci sax débat Zoa ana Amina Zoa ana jëkkëru Amina Zoa néew ma duma sëy ak yow de mais en tant que Amina génnul fu mu nekk duma sëy ak yow sama yaakaar ni boo ñëwee rek may naan ñu jéem a mànkoo xool nu génnewee Amina fi mu nekk waaye pas ay marié xam nga sama bopp bi lu ci nekk sama xel ak sama xalaat nu Amina génnee fa mu ne parce que la muy dund dafa metti mais kii wax naa la nga fàtte ni Amina fii nga ma seet si ñu toog ci salle bi wax ni wax man ak yow mais lépp luñ mën ñoo ngi koy def alors ñoo ngi koy jàppale ñoo ngi fay dem suba ak ngoon lépp luñ mën ñoo ngi koy def mais tamit tey yàlla moo ko fa teg suñu coobare ñun Amina nekk prison dafa mën a tey ñun ñuy dund mais yow Amina ñun bu déggee ñu ne dañoo man takk naa la sax fierté lay nekk si moom Amina bu génnee gis na nga toog si wetu mère di ko toggal di ko wéetali loolu fierté la war a nekk si moom Amina waruñu mën a teree dund warul war a tee mën a yow suñ mariage. damaa yaakaar ne déggoo ma Zoa damaa yaakaar ne déggoo ma kon yow ba léegi yaa ngi fi nga taxaw. ba léegi maa ngi fi ma taxaw gis nga Amina bu génn ba yeboo ko jéem a jël yooyu nga boxam ko teg ko ne sama bopp bi Amina moo ci ne nu ñuy jéemee ut solution mu génn man moom laa taal damaa yaakaar ne boo ñëwee loolu nga may wax mais foog nga woon lii sax nga may wax pour man dangay ñëw nan ma kii yaa trouvé naa nu ñuy def ba Amina génn mais pas nii. Kia gis nga ñu luñ mën a def weesuwul dimbal fii la mën a yem quoi lépp luñ mën a def ci Amina ñoo ngi koy def pour mu génn fële mu nekk mais yow aussi dafa mel ne da nga am d'origine fële de Japon parce que yow da nga dëgër bopp de booy yow neexoo mocc de yow neexoo mocc mais yow lan la lu mu demee noonu Amina sa copine la dëgg la yéen a fawandoo yéen a yarandoo yéen a defandoo lépp si àdduna wax nga ko mais tamit c'est pas la fin du monde Amina lii mu tegu ko boppam yàlla moo ko teg mais dafa mën a tax ñun Amina dafa mën a téye suñu sëy man ak yow wala suñu relation si loxoy Amina nga ko teg. gis nga wax day bëgg a métti sama bopp parce que période bii nii Amina moo ma ñëw lu ñuy def mu génn fee ne pour le moment nii moo ma ñëw mais dara ñoruma pour le moment. ah bon Kia gis nga man góor laa te xoolal jaabante bi aussi duma ko mën benn kàddu rek laa la bëgg a dénk gis nga boo déggee si dëkk bi ñu ne takk naa jabar bu mu la bett est-ce que yaa may dégg parce que du ma toog fii nga naan ma non tey suba nga teg lii sama loxo ginnaaw suba fu nekk chaque jour ak fa ngay pël non doy na. loolu sa wax xam nga lan mooy sa wax nañ jéem a ànd mànkoo jéem a xool ñu génnewee Amina. loolu si lañ dëkk. mais du nii. loolu si lañ dëkk mànkoo boobu nga wax si lañ dëkk Kia bonne journée parce que man xamoon naa ne su ma ñëwee. seen idée moo gën. ok li ñu mën wax. ko dégg. waaw man mënuma comprendre yow nga war a ñëw ne man nu ñu war a def ba Amina génn nga naan ay affaire de mariage toogal foofu li ma la wax rek laa lay waxaat boo fi ñëwee Amina bu génn sëy boo nga jëm cadre mariage de ko